sant yëpp yàlla moo ko moom moo tax ñu di ko sant di ko jéggalu di ko ñaan mu jubal ñu waaye di ko ñaan mu musal ñu suñu ayu bakken ak suñu ñaaw jëf yal na ci yàlla muccal maa ngi koy seedal moom dong mooy buur nguuram gi bokk ak kenn di seen Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yal na yàlla dolli ko xewal ak mucc ak saxaabaam ak ñeneen topp bés penc ginnaaw loolu leen jaamu yàlla yi maa ngi leen di dénk ginnaaw ba ma dénkee sama bopp ragal yàlla ak topp yàlla ndénkaane bii nag du ndénkaane bu bees dina jolli bépp àjjuma ci jàkka yu bari ba àddina bi jeex ilimaan yu bari danañ ko dénkaane ba àddina bi jeex ci kaw minbar yi kon dénkaane bi lu jaroon na fonk la ndax lu tax foo dem rek ñu naan maa ngi leen di dénk ragal yàlla ak topp yàlla ak lu làkk yi wuute wuute foo dem daa ko fa dégg ci penku ak ci sow ndijoor ak càmmeñ imaam yi jiitu woon fii ma taxaw itam saa bu ñëwee dañ koy dénkaane yonente yi dañ ko daan dénkaane biñ fi jógee ñi leen remplacé muy wala xam ne dañ koy dénkaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo gën a matale ci dénkaane ko kon na ngeen xam ne ragal yàlla dénkaane bu mat a toppatoo la ku ko sànk day boo dajeek sa borom di nga rus pour am ka nag yomb na yombul mënoo tëb a tëb ne damay jéem a ragal yàlla tey déedéet dafa am ay conditions yoo war a remplir soo ci paree am ragal yàlla conditions yooyu nag bari na mais dinaa ci lim juróom-ñaar bi ci jëkk vérifier sa ngëm yàlla est-ce que wér na wala wérul dëgg-dëgg ngëm am na lu mu laaj nag ndax ngëm dafa am ay ponk yu juróom-benn nga vérifier est-ce que juróom-benn yépp gëm nga ko wala déet nga vérifier sa islam am na ay ponk yu di juróom nga xool ndax juróom yépp mu ngi ci yow wala déet loolu nag suñu boroom moo wax ne dafa bokk ci sarti am ragal yàlla mooy bi muy melal alxuraan ne mooy jubal ñi ragal yàlla daf ne day fekk ñoom yu'minuuna dañoo gëm gis nga imaan ñëw na yuqiimuuna salaat taxawal julli kon da ngay boole ponki ngëm ak ponki islaam nga doog a mën a am ragal yàlla te bu ci yokkee bi bu maa resa naa xam yun fexuwun gis nga ne ci ponki islaam daf caa bokk ngay génn sa alal di joxe moo tax boroom xam-xam bu mag bi muy firi aaye bii ma wax léegi dafa wax ne dëggi ngëm maanaam du ngëm gu simple mooy tax nga am ragal yàlla mais day fekk ngëm gu wóor yàlla nañ ko am ginnaaw gëm yàlla ak taxawal ponki islaam ñaareelu sart bi mooy nga vérifier ndax yow ragal nga yàlla am déet ndax yaa ngi imaginer bés boo dajeeg moom di ngay tiit am doo tiit loolu da lay day nekk ci yow da nga koy vérifier bu mu wóor la ne yow ragal nga yàlla rus nga yàlla fonk nga yàlla yabuloo ko ci bés dina ñëw nga jàkkaarloo ak moom comme ni mu ko waxee ci alxuraanam ci dara ji ne yéen ñi gëm yàlla bàyyi leen ma xal te kenn ku ne na jët bëtam tekk ci bés bu dajeeg man te nag ragal leen ma man de bés bu ngeen dajee ak man li wér te wóor mooy xam naa lépp jarul ñu may wax dara te itam la nga doon def lépp maa ngi ne ci jàkk kon boroom ragal yàlla il faut que ñaareelu sart bi nekk ci moom ba pare ñetteelu sart bi mooy ku doon ku sawar yàlla ku sawar jaamu yàlla maanaam jaamu yàlla du nekk tiis ci moom nga xam ne day gaawantu def ko pour mën a féex déedéet jaamu yàlla daf koy neex daf ciy sawar di yàkkamti koor gi ñëw di yàkkamti julli jot maanaam jaamu yàlla daf koy neex comme ni ko lekk ak naan di neexee jaamu yàlla nag dafa bari ay façon moo tax boroom xam-xam yi wax ne mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def ngir sàkku sa ngërëmu boroom jullee ngi ci woore ngi ci asaka ngi ci waaye yemul ci loolu rek waaye boo koy def na la neex te nga ci sawar comme ni ko suñu boroom waxee ne yéen nit ñi
su ngeen bëggee am ragal yàlla u'budu rabbakum jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind ku fi mas a nekk ak kuy waaj a ñëw. mu mel ne woote boobu daf cee misaal ne su ngeen defee loolu mooy jaamu ma la'allakum tattaquun di ngeen am ragal yàlla yàlla nañ ci yàlla boole. yonente bi nga xam ne moo leeral lu bari ci lu ñu lënt moom bi mu koy melal def na lislaam day alaaniya mooy ki sol mbubbaam dem jàkka ja mën nga ne ab jullit la alaaniya ndax mu ngi feeñ mu ngi julli mu ngi feeñ mu ngi sol mbubba mu ngi yor kurus nee na alaaniya dañ koy gis muy feeñ. ñu ne imaan nag mu ne moom neexul a gis ndax ci biir xol la ne. bu nit ki waxee ci ngay xamee ndax gëm na yàlla wala mu jëf ci lu feeñ ak lu nëbbu. ba mu àggee ci ragal yàlla nag mu defaat nii dënd bi ñetti yoon ba léegi ca xol ba la waaye lu tax mu répété ñetti yoon taxawaa loolu day wane ne taxawaa am na doole ndax bi mu ne islaam dafa ne day feeñ imaan mu ne ci xol ba la ne waaye taxawaa nag mu dóor dënd bi ak taxawaa haahunaa ragal yàllaa ngi fii ragal yàllaa ngi fii. waxoon naa keroog ne compteur la bu paanulee lumière day am fépp waaye bu paanee wax du baax du rafet jëf du baax du rafet yéene du baax du rafet moo tax xol bu am taxawaa mënul yéene lu bon xol bu am taxawaa mënul nekk trian ci lu feeñ ak lu nëbbu xol bu am taxawaa mënul wor xol bu am taxawaa mënul feeñal lu rafet ci kaw nëbb safaan ci biir. barakallahu li wal qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim barrun raufun rahim. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa ta'ala moom mi am ay ngëneel yu bari te dañu ko defal saa su ne di ko seedeel moom ndong mooy buur di seedeel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la yàlla doolu xewal ak mucc. gëm yàlla googu may wax ay condition mu di ay sartam ginnaaw ñett yooyu ñeenteel bi mooy ngay nangoo jàng alxuraan nga ni ma man nag wax dëgg yàlla mënumaa liir ma ne la kon demal nga di ko déglu fu ñu koy jàngee nga di ko déglu di jéem a xam maanaaye rawatina fu ñu koy firee. waaye nag ku wàccee ay kaamil yu dul jeex firi lu dul jeex te waaru woo ci nag dara ci taxawaa nekkul ci yow kon jàng alxuraan la déglu alxuraan waaye ak di ci waaroo. yàlla moo ko wax ci alxuraan mu ne sama alxuraan jii de def naa ci ay misaal yu bari yu nit ñi war a mën a jariñoo man cee waaroo buñ ci waaroo rek am taxawaa. waaye jàng alxuraan yu dul jeex te doo ci waaru dara ci taxawaa amul ci yow. juróomeelu sart bi mooy nangu waaraate am na ñoo xam ne boo commencé waaraate jóg nañu dem seen yoon kon ku bëgg a déglu waare da ngay nangu waaraate d'abord ak ku man di waaraate nag ndax bari na nit ñoo xamante ni bii dafa am ñu bëgg ñu waare leen am ñoo xam ne bu ci dara desul jóg dem seen yoon te waaraate wi moo la amal solo mais nit ki amalu la solo. nangu déglu waaraate nangu li ñu lay waar boo fa jógee ne man dinaa sensé loolu sens la ci ku ko yàlla defal ci moom ne taxawaa ñëw na wala moom mu ngi ci yoon wi mooy nga nangu waaraate. ku mënta déglu waaraate mënoo ko accepté boo jógee di ciipatu bay jéppi ka lay waar taxawaa dara. juróom-benneel bi nga sax ci siraatal mustaqim mooy njub na la gën a lu dul jub moo xam ci feeñ wala ci nëbbu nga jaar ci siraatulaal mustaqim bi ngay jàng ci faatiya te saa boo jullee na yàlla teg ma ci yoonu jub léegi nag bul jàdd kon te nga moytoo jàdd nag dem ba yàgg nga jàdd ndax jamono metti ci yow wala nga banque tax bu mu tax nga jàdd toujours rek jaaral ci yoon bu jub wi. yàlla moo ne sama yoon a ngi nii dafa jub xocc
fattabi'uhu jaar leen ci ak lu leen ci man di fekk wala tattabi'u subul bu leen jàdd nag ndax am na ay ñalla yu bari yàlla nee na maa leen tëralal yoon wi maa leen dénk ngeen jaar ci su ngeen ko defee la'allakum tattaqun daa ngeen am ragal yàlla. juróom-ñaareel sart bi sorewul ak juróom-benneel bi bële da ngay jaar ci yoon wi bii nag yow ci sa bopp même boo doon waaj a tëdd wala ngay dox wala ngay génn wala ngay doxi soxla lépp njub lay doon muy huda bu mettee da ngay jub bu neexee da ngay jub même boo doon séddale nit ñi di la xool da nga koy yemale ak booy séddale kenn gisu la ba boo doon jox sa bopp bu la nit ñi xool nga maandu bu la kenn gisul nga ëppal booba juboo mooy da ngay jub ci bépp situation bu mën a doon même boo doon atte bi dal sa kaw da nga koy atte même boo doon atte mu dal sa njaboot doo ko far wala kulli xaal da ngay jub suñu borom nee na wallazina ihtadaw ñu jub xoj zaadahum hudan dama leen di saxal ci njub ba pare ñuy gën a jub ba sama xel dal ci ñoom jub nañu wa ataahum taqwaahum ma jox leen ragal yàlla kon ragal yàlla mënul ñëw fekk da ngaa dëng wala da ngaa jeng lii tax a jubati ba doo am ragal yàlla nag bokk na ci ab dayo ci askan wala ak pal wala daraja mooy li nga doon daal lii tax a jubadi wala ñàkk ragal yàlla da caa bokk alal gaa yi am na ñoo xam ne gorewuñ ci alal de bu ñu amul alal nag dañuy gore waaye bu alal ji ñëwee rek ñu goree di mbaax yépp baax na waaye bi leen gën mooy ragal yàlla yàlla ñu ko war a defal sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo gis am na fu ñu koy génnee bu dee richesse la am na balluwaay teenu pétrole teenu diamant teenu or foo xam ne fa ngay gas génnee ko fa mu ne loo gis am na balluwaay bu ñu koy génnee bala nga caa jot da ngay gas ba sonn gis nga pétrole bi bala nga caa jot gis nga li ngay daj or ña koy lay ak a tame lañ cay daj ba di ko génne ba cay jaay ab garaam di ci am dara sonn nañu de kon lépp lu mu doon am na prix lépp lu mu doon am na source yonente bi nag ne taxawaa valeur yi ma wax yëpp taxawaa moo ko gën a fort ndax taxawaa moo la yóbbu àjjana yeneen yi moom àddina la rek ñu ne ko yaa rasulullah lan mooy trésor wala fi taxawaa di génne mu ne xulubul aarifin ci xolu ñu xam yàlla ñi mooy condition ragal yàlla day fekk nga bàyyi xel suñu boroom xam ko jox ko gëddëm Ali ibn Abi Talib nga xam ne bari na lu ñuy wax ci moom ginnaaw ba ñu wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu bari ci taxawaa limoon nañ ci yu bari tey liñ ci indi mooy Aliou nee na ku bëgg teraanga jëlal taxawaa mu ne ak taxawaa karam ñun nag teraanga ci yeneen lañ koy xool mu ne dëgg-dëgg teraanga mooy taxawaa dëgg-dëgg teraanga mooy ragal yàlla waaye nag mu teg ci yeneen jikko yu baax mais jikko bu ne dafa am nu mu ko qualifié nu mu ko melale lewet ndax léeg-léeg nga ñëw diw dafa lewet léeg-léeg sax nit ñi wax ne yàlla nag yàlla fay xolam c'est très dangereux da ngaa xam lu ne ci xol bi yow kay ñaanal ko yiw rek lewet baax na lool waaye am na lewet goo xam ne baaxul de leweta leweta lew ba lu waay def ci lu bon doo ci wax ñu ne da ngaa lewet loolu musiba la kon lewet dafa am ci jamono buñ ko soxlaa
waaye nag sangu jikko yi lewet da cee bokk. moo tax mu ne taar la ku lewet dafay rafet wax rafet jëf ndax mënula génne safaan ndax lewetaayam. ñetteel bi sangu jikko muy muñ. 8-8 de baax na 4-4 baax na saxaar bu gaaw baax na avion bu gaaw baax na waaye sallallahu alayhi wa sallam ngën ji waruwaay pour dem fa nga bëgg a dem nee na mooy muñ. xoole bi nit ñuy jël oto ak saxaar di dem dëkk yu sori ya Touba masalan am na ñoo xam ne dañoo dox àgg nañ ci jàmm lu leen ko may muñ. am na mag ñoo xam ne bi ñuy aji Màkka dañoo dox te yow xalaatoo dox lu leen ko may muñ. mu ne kon nag loo muñ rek doyul loo gën a mën a muñ yokkal parce que bu boobaa foo bëgg àgg daa fa àgg lu la fay àggale muñ. yàlla ñu ko yàlla defal. Aliou bi ñu ko jamee paaka te ñu ngi ko jamee ci minbar mu daanu ñu yóbbu këram tëral ko bi dee bay waaj a génn àddina dafa woo Asan ak Useynu ay doomam ñu ñëw mu ne leen xam naa ne dootuma jóg damay faatu waaye kaay ma dénk leen. diggante bu xat boobu li muy xat ay mbir yu bari la leen dénk mais ba ca gën a am solo mooy yéen ñaar ragal leen yàlla Asan ak Useynu ragal leen yàlla.